dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci Archi TV ginnaaw inondation yu métti yi nga xamante ne rek moo am ci dëkk bu sell bële ci Touba bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ki nga xamante ni moo di maire bu Dakar di Barthélémy Dias amal fële tukki ca Touba ci ki nga xamante ni rek moom moo di xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bachirou Mbacké yal na fi yàgg lool te wér ngir rek wane li nga xamante ni moo di ndimbalam ak njàppaleem ci jafe-jafe yi nga xamante ni rek askanu Touba ñoo ngi koy dund. Niki démb ba tey ngir rek wàllu jafe-jafe ndox ginnaaw taw bu am doole bi nga xamante ne rek taw na ko foofee ca Touba ba jur askanu Touba ñu bëri ci ñoom rek dal di am ay jafe-jafe ci seeni dëkkuwaay moom Barthélémy Dias nag bu ñu sukkandikoo ci ay xabaar jamono ji mu nga ci dëkk bu sell ba ci Touba waaye it yóbbaale benn moto pompe boo xamante ni bu mag la ngir rek jox ko jébbal ko ki nga xamante ne rek moom moo di Serigne Mountakha Bachir Mbacké ngir rek askan bi man di ci ngàcc ndox bi nga xamante ni moo leen sonal fan yi yëpp rawatina fi nga xamante rek moom moo di seen ay dëkkuwaay ginnaaw taw bi nga xamante ni taw na ko guddi démb ci talaata bi jàpp wala altine jàpp talaata jërë ngeen jëf mbokk internetu Archi TV.